gars yi dal leen ak jàmm ci suñu chaîne YouTube tey ñu indil leen 9 erreurs yoo xam ne ñi ëpp ci ndaw ñi dañ koy def te amaana sax yaa ngi koy def te xamoo ko moo tax ñu lay ñaan nga seetaan vidéo ba mu jeex bu dee dalagu la nga jéem koo moytu bu la dalee nga teel cee génn balaa wees. ndaw bu tolloo ci guddeem day am yeneen gis-gis ci àdduna waaye kartan gi ak sawarte gi mën na koo dugal ci ay mbir yoo xam ne yu muy réccu ëllëg lay doon te day fekk booba réccu wees ci jamono boo xam ni mënoon nañoo utiliser kartan googu pour defar seen société defar seen ëllëg. moo tax ci vidéo bii ñu indil leen 9 erreurs yoo xam ne day dal ndaw ñu bari te balaa ñu koo seetlu day fekk mu wees ndax day fekk ñu jëm mag. balaa ñu ciy ñëw ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi ci njëkk mooy dépasser sa alal ci ay mbir yu amul njariñ. lu naturel la ci ndaw mu bëgg vie bu luxe parce que dañuy copier yeneen vie moo xam ñi ñuy gis ci internet bi lay doon wala ñi ñuy seetaan ci télé yi waaye loolu lépp warul tax nga yàq sa xaalis ci ay mbir yu la amalul njariñ. xam naa am na ñu naan amuñu xaalis bay yàq bàyyil ban am ko nga doog a wax yàq waaye li leer mooy boobu di sax ñoo daa yàq seen xaalis ci ay mbir yu amul njariñ. jeunes yu amul dara ngay fekk ñuy rey seen bopp ngir am téléphone yi gën a cher yére yi gën a cher ak dàll yi gën a cher wala ñuy dem ci place yi ñuy fayal yi gën a cher moo xam boîte yi wala resto yi wala yu demee noonu. te comportement boobu liñ ci jublu mooy wan nit ñi ni am nañ xaalis wala ñoo ngi dund vie bu luxe. résultat bi mooy duñ jël alal jooju jéem cee dund wala ñu xool nu mu yokkoo te duñu am vie boobu ñuy bëgg a wan nit ñi ginnaaw bu ñu dépassé xaalis boobu. ñenn ñi dañuy dem ba ci sax lépp xaalis pour def loolu te en tant que jeune am na yoon bu gudd bu lay xaar ci sa àdduna te yoon boobu li ci ëpp xaalis rek moo la mën a gunge pour nga àgg. kon xoolal bu baax ni ngay utiliser xaalis bi ngay am mu bari wala mu néew fexeel di denc ci li ngay am ak di investir ndax bis dina ñëw di nga ko soxla. ñu bari nag dañuy wax ne li may am doyuma ba may tala denc waaye en général ak li ngay am lu mu ndaw ndaw di nga ci mën a génne looy denc boo organiser say dépenses te loolu mënul ñàkk ci ki bëgg a am xaalis. fekkee li ngay am lu tuut ci xaalis mënoo koo gérer nan ngay gérer xaalis bu bari. ñaareel bi mooy ndaw ñu bari dañuy jàpp ni jàng école rek doy na moo tax saa buñ jàngee ba jeexal wala ñu bàyyi dootuñu def benn effort bu jëm ci jàng te jàng dëggantaan après école lay commencer ndax li ngay gis ci biti day wute lool ak li nekk ci classe yi. moo tax faaw ngay jàng pour mën a méngoog sa jamono. gaa yi réussir dañuy yëg chaque jour ni am na lu bees lu ñu war a jàng moo xam ci wàllu liggéey wala ni ñuy dundee ci société bi kon fexeel nga tàmmal sa bopp jàng. wax nañ lu bari ci suñ vidéo yi passé ci lu jëm ci wàllum jàng kon ñu lay ñaan nga seetaan ko ngir xam lan lañ jublu ci jàng dëggantaan. ñetteel bi mooy gaaw a bàyyiku. ñu bari ci ndaw ñi mënuñoo muñ buñ amee benn échec bu ndaw rek commencé bàyyeeku ak a jooytu. xamal ni li tax nga doon ku foor wala nga raw sag maas mooy instant bi ñëpp jàppee ne da ngay bàyyeeku nga continuer saa boo daanoo jugal ak say gaañu gaañoo ak say dagg-dagg nga continuer xeex pour réaliser li ngay rêver. dañuy wax ni fekk yaa ngi nooyi am na ay opportunité yu nekk sa kanam nga échec ci benn mbir tekkiwul ni sa àdduna day tukki. dañuy wax ni boo jéemee benn mbir mu échec commencé waatal ndax bii yoon doo commencé à zéro waaye da ngay commencé ak expérience. kon jàngal nooy def ba continuer te bul jeexal sa jeunesse bépp ci taxawaalu ci ay lié wala ngay toog di concentré wu ci téléphone yeeg réseaux sociaux yi. ñeenteel bi mooy dañuy gëm lépp lu ñu dégg. ñu bari ci ndaw ñi dañuy gëm lépp lu ñu dégg saa ñu xam sax ki ko wax wala lu tax mu wax ko. faaw nga xam ne liñ lay wax mën na doon dëgg mën na bañ a doon dëgg kon bul gëm lépp luñ la wax waaye bul weddi lépp luñ la wax. balaa nga cee def benn contrôler loolu ñu la wax ba xam. yàlla dalaa may xel moo mën a ràññetle li lay jariñ ak li lay lor kon bàyyil xel bu baax li ñu lay wax nga tànn ci wax yi lay jariñ. kon déglul mag ñi déglul boroom xam-xam yi nga jël ci seeni wax li méngoog yow ndax kenn ku nekk ci ñoom ci expérience am ak jaar-jaaram lay wax ak yow te seen jaar-jaar yooyu mën naa wuute ak sa jaar-jaar yow. juróomeel bi mooy investir bu baaxul. ñu bari dañuy jàpp ni investir lu yomb la lu gaaw a maye xaalis la waaye li leer mooy réussir ci investir du lu yomb surtout nag ci ñi yàkkamti te loolu mooy feebar bi gën a sonal ndaw ñi. moo tax ñuy dugg ci ay carte ak ay PMI ñenn ñi di sàcc ak ci jaay lu ñuy tere te bi ci gën a siiw nag te ëpp ñu koy def mooy carte
te jubluwuñ ci dara lu dul am bu gaaw. man nga cee gañe dara waaye dina jafe lool nga am ci lu tabax sa avenir. te xaalis boobu dëgganul kon dëgganul te lañ ciy am mënoo cee tabax sa avenir. léegi lan moo tax nga bëgg a dékku merom suñ borom ci xaalis boo xam ne day romb rek jàll. ak luñ la mën a wax investir day laaj jàng day laaj gëstu. wàccal ci terrain bi nga waxtaan ak ñi jaar ci mbir mi ba réussir ko. loolu dina tax nga am expérience ci ñoom te di nga mën a moytu njuumte yi ñu def ñoom. juróom-benneel bi mooy dañuy yàkkamti am lépp léegi. mooy liñ la waxoon ni la luy ñëw ci lu gaaw du toog waaye liy toog du ñëw ci lu gaaw. mënoo xëy rek am lépp li nga bëgg. faaw nga liggéey lu bari gëstu lu bari. bu boobaa di nga jàng ci say échec te di nga gis ay yoon yu la mën a jëme fi nga bëgg a àgg. juróom-ñaareel bi mooy jéem a kontaan loo ñëpp. waxoon nañ leen ci vidéo yi passé ni kenn mënut a kontaan loo ñëpp te saa boo ko jéemee fàtte sa bopp. saa boo fexee ba kontaan loo ñenn ñi di nga mer loo ñeneen ñi. léegi da ngay passé sa dund gépp ci di xool ba xam ñee ngi kontaan ak ñee ngi mer te loolu du lor kenn ku dul yow. segam yàlla mi bindi jaam ñi la ñëpp nanguwul waxuma la ak nit. kon balaa ngay jéem a kontaan loo kenn xoolal ba xam ndax loolu am nga ci intérêt. bari na lu nit di def pour kontaan loo nit ñi te bu wéetee mere boppam. ndax boppam lay sacrifier pour ñeneen ñi. juróom-ñetteel bi mooy jàpp ni lu la dal say parents la ko teg. ñu bari dañuy ngàññi seen ay famille. jàpp ni dañoo waroon a juddu fekk lépp mat. wala fekk ñu liggéeyal leen lu mën a dundee. dund gu neex gu àndul ak benn coono. am na ñoo xam ni bëgguñu sonn ak ñàkkante ngir tabax seen àdduna pour am dund giñ bëgg. dañuy wax ni boo màggee ngay xam li sa waajur daan daj. waaye dina fekk ci jamono boobu nga am doom joo xam ne du xam li ngay daj. xamal ni say waajur amul dara luñ la mënoon a defal pour nga kontaan lu dul defal nañ la. commencé ci bi ngay doon xale ba ni ngay màggee. moo tax boo xamee ni mën ngaa defal sa bopp jugal nga dimbali sa bopp te bul xaar kenn di la defal loolu. ndax sa dund la yaa ko moom. kon bu ci xaar kenn mu lay dimbali ba ci say waajur te bul yedd kenn ci say échec wala ci say jëll. yow yaay jël responsabilité li xew ci sa dund. kon jëlal décision bu jaar yoon te nga départ. juróom-ñeenteel bi mooy sori diine. déception la lay def boo gisee ñu bari ci ndaw ñi di daw diine ci wala ñuy bàyyi seen ay jaamu yàlla pour bàyyi ba nekk mag te xamuñu sax ba xam dina nekk magam déet ndax kenn xamul kañ la wala ñaata at ngay dund. te ñu bari ci ñoom dañ koy layalee ni amuñu jot parce que dañuy liggéey ngir seen àdduna te dañuy fàtte ni réussir bi ñuy wut ak ku yëkkatiku ci loxoy yàlla la nekk te moo koy jox ku ko neex. kon nan ngay bëggee dara ba pare di daw gi ko yor. li leer mooy diine gidd la bu lay wan fi nga war a jaar. kon mënulaa diisal wala mu yàq sa temps boo ko defee niñ la ko santee. te li ci ëpp solo mooy nga lay may ak dal dalu xel ak gu xol te dalay musal ci lu bari ci ay caaxaan ak ay problème. ginnaaw bi nga xamee lii lépp nag nekkal sa àttekatu bopp te bul topp ci ginnaaw ay mbir wala ay bànneex. xalaatal balaa ngay jëlati benn décision nga natt ko ci sa xel ba xam méngoo na ak sa diine ak sa jamono. bu méngoo ak yow nga wakkirlu ci yàlla te départ bañ a gëstu. tey question du jour bi mooy lan nga jàpp ni moo gën a tardeel ndaw ñi ci jamono bii. ñu lay ñaan nga wax ñu ci sa xalaat ci commentaire yi ndax ñu mën a dajale li gën a tardeel ndaw ñi ci jamono bii. ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi boo abonné ba pare nga aimé vidéo bi te bul fàtte partager vidéo bi ak say xarit.